ndax am la nekk suñu kanam moo la préparé parrainage bi ah xool nan la ñoo wàccee ci terrain bi loolu leen war a waxtaane loolu leen war a débat loolu leen war a sul wax ci lépp bañ a topp waaj yi vidéo bi keroog bi moo génnee livre am boobu la ba ma bind ci Michel Lamy ak ndaw sa saar soosu livre bi mu tuddee le livre du diable jour boobu la interview bi nga ko def jour bi moo génn extrait bi leen ndagga dugal ko ci Facebook bi pour ñu distraire waaw loolu kese la il faut vous réveiller après ñun ñëpp ñu bëgg see wax man li ma see wax nii sax maa ngi see baa maa ngi see jéggalu mais c'est juste li tax ma wax ci Talla Ndaw la mooy Ousmane Sonko mi ngi ci tudd Michel la mi nga xamante ne tudd na ci naan Ousmane Sonko woy maa ngi waxtaan ak seen Bass Abdou Khadre comme te moo jël 3e léegi nag moom diine ji mu yor ak diine ji Touba yor bés ba amee doole maanaam bés ba foloo Touba laa nekk attaqué parce que moom salafiste la te diine ji nga xamante ne Touba ñu ngi ko dund wute na ñoom li ñoo dund léegi Touba dunduñu beneen diine bu dul diine l'islam xanaa maam borom Touba tuddee boppam Xaadim Rasul tuddee ko boppam sax dañ ko tappal Xaadim Rasul ah mbindaanu yonente bi mu implanté ko Touba leneen la fa am kañ nekk fa def la rek waaye maam Xaadim Rasul benn diine la topp mooy diine l'islam Touba benn diine fa am mooy diine l'islam ah di wax ay n'importe quoi ba dee loolu la tamit peine perdue ndaxte fu mu nekk ni ba demee Touba ñoom ñëpp seen xol Ousmane Sonko moo fa nekk kon xanaa li yàqu na kon ba fekkee na am na ba fekkee na wax ji am na dina ma si souligner la ndaw laa xamante ne sax du dëgg si li nga wax dina ma si souligner la ndaw laa xamante ne c'est faux ba ngay wax naan Macky Sall am na 58% 2019 élection 2019 présidentielle Idrissa Seck am 28%. Idrissa Seck fan la amee 28%. li ma waxatee ngi fan la amee 28%. Idrissa Seck nak 28%. 20 virgule nangam %. Ousmane Sonko ñëw am 15%. ah wax nga wax sax juste te wax ji ba fekkoon ne sax nit leen ay nit ngeen war leen kaa génne parce que kële laa la dugal rek kilifa gi laa la dugal kële Cheikh Bass laa la dugal waaw moom laa la dugal ah nañu focus waaye nañu focus patriote yi nañu focus li ñoo jéem ba parrainé suñu parrainé dina mat sax waaye ñu concentré wu si li ñu dese si 5 mois yi 4 mois yi jëm fii jële nguur gi fi ne du dëgg loolu mooy débat bi te ñii ñu bàyyi leen fële diversion